siyaar bi lépp jeex na ñu dajeeg jëwri ci nga xam moo yoroon liggéey bi sëñ Abdou Khabir sëñ bi Mbacke Ba ñu ngi leen nuyu ba di la ziare di la bàyyeeg mbokk ànd Leral TV ñu gis organisation mag siyaar bi ñu bëgg a xam naka ngeen organiser affaire ba mu réussir nii. waaw bisimilahi rahmaani rahim jërëjëf sëñ Modou ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di leen ziare waaye di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi bis bu màgg bi bis bu am solo bi xam naa li ñu tontu ci question bi nga laaj mooy li nga xam ne def nañ ko ba siyaar bi réussir mooy boole xalaat yi boole pas-pas yi boole bëgg-bëgg yi te xam ne li ñuy def lépp suñu bopp lañ koy defal loolu moo tax nga gis mbooloo mi engagement bii ñu am ko engagement nag fu mu nekk ak pas-pas yaakaar naa faawu rek li ci topp mooy ñu am ndam te mooy ñu réussir te yaakaar naa siyaar bi yàgg nañ ko def waaye ren moom wane na boppam bu baax a baax comme ni ma ko koy dàkkantelee comme ñi ngi ko sosoon 2005 yaakaar naa ci ren jii nii lay am fukki at ak juróom-ñett wala 18 ans su ko defee day daal di nekk nag mu kàllaf loo tax ren mu mel nii mu mel ñëpp maase engagé wu jàpp ci fas yéene taxaw mu réussir te ñun li nga xam ne ba ñu réunion yi ñu ma joon a def foofu ci kër suñ Mouhamadou Mbacke si te suñ Moustapha si mi dalaloon ñu yaakaar naa lañ fa noté woon ne moom lañ fa doon laaj ci ay points foog naa romb nañ ko lu baree bari kon dañ mën nañu wax ne réussir na total wax dëgg yàlla ndax lu ci nekk lañ ca tegoon ne lii lañ ci soxla ba ci social bi ñu dimbalee suñu rakk yi ak lu mën a doon wax dëgg yàlla weesu na jéggi na suñu njort kon mën nañu wax ne siyaar bi ren réussir na lool loolu nag mbokk yi dañuy lancer appel rek wax ne li nga xam ne moo ñu may lool te mooy niñ boolee suñu xalaat daaw ba ren ci gën a defaraat liggéey bi gën koo yëkkati loolu ñu gën koo def mooy gën a boole xalaat yi waaye gën a boole pas-pas yi waaye gën a boole tamit am yi ndax wax dëgg yàlla ren ñëpp ci jàpp ñëpp ci dugal seen alal am na ñëpp ñoo xam ne maam cotisation yi nga xam moom lañu daan muy tuddee ay barkeelu sax bi siyaar bi desee weer fekk na ñi ko war a joxe ñëpp joxe nañ ko daanaka li fi ñëwaat yëpp ay jaayante la ak xool foo xam ne da ngaa jàpp ne fii dara manqué na fa nga dugal fa sa alal ngir mu mat kon yaakaar naa ren li ñu mën a wax rek mooy siyaar moom wax dëgg yàlla réussir na ni ñu ko bëggee woon loolu nag dañ koy sant yàlla waaye gërëmee ko mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiital te topp ñu suñ ginnaaw ndax dëgg la ñu ngi ñuy tudd waaye lii du liggéeyu kenn nit liggéeyu mbooloo mu bare la ñun dañoo jiitu rek ñoom ñu topp suñ ginnaaw waaye ñun mën nañ ne defuñu dara loolu lépp ñoom ñoo ko def ñoom lañ dénk ñu di ñu liggéeyal ndax commission yi ñoom ñoo ŋànk liggéey bi ànd ko ak membre yi ne ci groupe bi yëpp ba ci suñu rakk yi ne ci biir daara yi sax wax dëgg yàlla demuñ ñu des ginnaaw ndax ñoom ñi ngi ci fiñ mane waaw xanaa loolu moom li ñu njëkk wax rek mooy am na lu sëriñ bi wax jaarale ko ci làmmiñu Abdou Khadir muy gën ñoo jox ay responsabilité waaye gën ñoo wóolu waaye gën a xam ne tamit ñun liñ bëgg lii la bi demee ba sëriñ bi xam ko nag moo tax mu jël responsabilité yi mu yoroon yëpp dénkaan ñu ko waaye nag du tee mu di ñu saytu ak di ñu topp li mu wax mooy lépp lu ngeen di defati rek defal leen ko seen bopp kon nag dafay mel ne kon ñun projet yi sëriñ bi sumboon ci daara ji fam ca yemoon ñun tey dafa mel ne ñun jël nañu relève bi loolu tamit day dugg rek ci màggu ndaje mi maanaam bu dee ba am fukki at ak juróom-ñett am 18 ans kooku dafay jot nag ñu bàyyi ko mu demal boppam ndax nit bu dëkkee kër baayam sax ba am fukki at ak juróom-ñett baayam ak yaayam dañuy wàcc ci moom nag bàyyi ko muy demal boppam jéem a wuti loolu la sëriñ bi xam moo tax mu bàyyi mbooloo mi nag ñu fas yéene nag demal seen bopp jël seen ñu nekk ay mesure ñu kàllafe ñu demal seen bopp lim ñu jox ndigal nag yaakaar naa dégg nañ ko te mooy loolu mu bëgg ci daara ji mooy sumbaat beneen barab muy beneen ci wetu daara ji ñu yaatal ko liggéey fa loolu nag lim laaj bari na laaj na liggéey boo xam ne architecture lay doon ndax ku ne xam ne daara dafa am nu ñu ko war a tabaxee ba ca topp mooy lañ fa war a def loolu lépp rek danañ ci waxtaanaat ay waxtaan yoo xam ne commission yi ko ŋànk danañ toog waxtaan ci ay waxtaan yu yaatu sànq rek la ma ko seex ji jund ma ne ko loolu moom xam naa liggéey la beneen jotaay la ñuy def waxtaan ñu xool loolu noonu nag nan lañ ciy dëgmalee jëm waaye li sëriñ bi wax moom foog naa ñun ñëpp dégg nañ ko tey xam nañ li mu bëgg a wax yaakaar naa léegi nag li ci des mooy nosu te dox jëm ci rek moom loolu moom mooy li ci des waaw bureau bi fi ne moom xam naa loolu dañ koy bàyyee mbooloo bu fekkente ne seen liggéey bi ñu jot a def ren doy na leen ñoom ñoo koy wéyal bu fekkee doyu leen nag ñu tas ko te yaasa laat ko man nag ci biir mbooloo mi laa bokk waaye jàpp naa ne moom wax dëgg yàlla daaw ak ren biñu leen ko dénkee liñ fi liggéey am na solo goo xam li ci des nag dañ koy bàyyi ci loxol membre yi ndax membre yi ñoom moom liggéey bi buñu nee bureau bi ñoom ñooy surga yi du caagee ñoom ñooy noobal yi déedéet ñooy surga yi ñoom la ñuy liggéeyloo bureau boobu noonu mbooloo mi nga xam ne ñooy membre yi ci des ñoom ñooy xool am nañ groupe képp koo xam ne gis nga ne liggéey bi doy la waxal ne lii doyu ma bu ko defee bu fekkee daa aaje tas bureau bi ñu tas ko taxawalaat beneen bureau ndax waaw man moom maa ngi nii rek
man moom xam naa li ma ñor daal mooy lu jëmale daara ji kanam te it man du may tànn sama waaye saa yi ma mbooloo mi tànnee nag te liggéeyloo ma amatuma sañ-sañu bañ ko incha allahu rabbi xam naa suñ mbokk suñ Moustapha mi di yëngu ci wàllu social moom du ma denc du ko sant mu yor station mag ñu ko wax ay idaaya nan na ci ñëw moom créé ko mbaaw xam naa moom it boo ko mënee laaj lu gisee bis bi ak lu ci ak social bi muy dox nu ko xamee xam naa ñu jébal moom rek waaw suñ Moustapha si waaw Moustapha si coordinateur waaw ñoo lay nuyu bu baax sëñ Modou waaw lépp loo gis ay pexe la parce que àdduna dañuy wax naan ku àddu rek ñu xam sa njëg ñu xam sa prix loo xam ne dañ ñoo defaree fii ci daara ji ñuy wax ne réew boo bëggee mu jëm ca kanam da ngay defar ndawi réew ma ñuy wax naan réew mu ay ndawam na sax koom-koom du fa mën a sax ci lañ ubbee benn groupe boo xam ne dañ ko ubbi ci njiitul Sëñ Abdou Khabir daanaka def nañ fa 3 mois wala 4 mois yoo xam ne ngir taxawal ay bureau ndax bureau yi dafa jafe woon loolu ngir ñu taxawal ko am ay membres yoo xam ne wér nañ ne suñ leen joxee liggéey bi dinañ ñu jox li ñu soxla ci njiitul Sëñ Abdou Khabir ak Sëñ Daouda Sarr ak ña nekk ca groupe ba ñëpp ci lañ amee ay xalaat yoo xam ne moom lañ ñëwee ci ndaje mi jàpp ne réagir nañ ko di waaj déwén incha allah. waaw membre comité d'organisation bi ci njiitul sëñ Mor Talla Diang ak sëñ Cheikhouna Gueye ak sëñ Modou Mbacke Diène ñoom ñoo yoroon lu jëm ci wàllu bis bi yëpp bi ñu réunion dernière réunion bi sëñ Abdou Khabir teewe na ko jógee na ba mbaaw ñëw loolu mooy wane ne ak ñorub bis bi ñor na ñëpp parce que ñëpp ñëwoon nañ ci lañ réunion ba xam bilan waañ wi lan la ñuy def ak lan la ñuy def ba ñoom waaw bilan bi nag buñ noppee dinañ ko environ 700 millions waaw après daal dinañ ko waxtaanee ci groupe ba waaye liñ ci mën a tënk daal egg na ci 700000 waaw ci wàllu nag ak berndeek ceeb ak diw ak ndox ak café yëpp ak rajo ba ci loo xam ne moo ñu mën a couvrir ci bis bi biñ ko xoolee daal toll na ci 700000 kaddu yi sant ak gërëm borom ëtt bi ñu taxaw ngir moo ñu defar aar ñu yiir ñu te yàquñu ba fuñ mën a dem man faa nekk ñi ngi sant sëñ bi ànd ak sëñ Abdou Khabir sëñ Moussa Seck sëñ Abdou Khabir mi ngi koy junj ci biir ba tey jii kon loolu ab liggéeyam la ndax nag nit du sant ku ko defalut sant gi ñu koy sant moo ko yelloo waaye na xam ne yàlla dina ko fay ndax ku jëf lu toll ni bën pusa moo xam muy ci safaan wala ci aw yiw yàlla dina la ko fay kon ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla fay ko sëñ Modou yow ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf waaw asalaamaaleykum ñu ngi nuyoowaat di siyaare di sant tamit surtout waaw di sant bu baax a baax Serigne Abdou Khabir Mbacké ci li nga xam ne nii boole nañu ci ndax yàlla dogal na dañu am ñaari cër yoo xam ne nii sax moom lañ fi ñëwee benn bi mooy coordination wu fédération Safinatul Aman bi nekk Mbaaw beneen bi muy président association IADEM bi nga xam ne nii moo nekk Mbaaw maanaam lépp di ay kuréel yoo xam ne nii bii moom liggéey Sëñ Tuubaa la bii mën naa ko tënkee ci liggéeyal askanu Mbaaw waaw léegi nag yàlla dogal Sëñ Abdou Khabir lépp loo xam ne da cay nekk di liggéeyal yàlla liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su ne mu di ñu ci boole loolu nag ñu ko ciy santaat bu baax a baax ndax bi mu ñëwee Mbaaw ak léegi kat man waxuma daara ji nga xam ne tey xam naa ko tey ngir jëmm ji moom muy Sëñ Abdou Khabir waaye daara ji nga xam ne nii moo ko yor Mbaaw di daara soxna Bintu di daara Sëñ Massamba Mbacké daara jooju liggéey bi mu fay liggéey rek man tey bi ma ñëwee fii xam naa ne lii kat ndekete maanaam du loo xam ne nii lu jomm la waaw ndax Sëñ Abdou Khabir fi mu jaar war naa mën a def liggéey bu ñu toll noonu Mbaaw loolu daal bokk na si li ma jàngat tey fii moo tax ñu ngi koy santaat bu baax a baax ci boole gi ñu boole ci liggéey bi liñ ci def nag ak barkeelu la ndax it ren lañ ko xam lañ yëg liggéey bi waaye fas nañ yéene incha allah saa su ne ñu di koy àndal ak ñoom du ma ne moom waaye ñoom ndax moom ak ñoom ñu mu àndal équipe bii de li ma gis ñu def ko damaa jàpp ne seen ak tàmbali la sax ñoom waaw te gëm naa ne liggéey bi dinañ ko yóbbu fu kawe njort ndax it ñoom ñëpp engagé wu nañ ngir maanaam liggéeyal Serigne Touba ci daara loolu nag moom incha allah fas nañ ko yéene ànd ak ñoom te Sëñ Abdou Khabir lépp ñu mu ñëw daal moom incha allah ñun suñu yokkute rek la suñu ndam rek la moo tax dañ ko ci santaat bu baax di santaat waa daara ji ñëpp di santaat bu baax a baax wasalaamaaleykum.
Bàcc Samba ni ngi leen di la ziare nga doon jëwri ci liggéey bi ñu gisee organisation ni mu demee nii nga yoroon kuréel bu jafe naka nga def ba réussir li ñëw dénk waaw sëñ mun ñun noo ngi lay delloo siyaar baax a baax di nuyu mbokk daal ji baax waaw kon sëñ mun ñang ni ki nga waxee noo ngi lay siyaar baax di siyaar mbokk daara ji di leen ndokkeel ci bis bi di leen jaajëfal bu baax a baax a baax waaw ni ki nga ko waxee nun noo ngi dénkoon lu jëm ci wàllu secrétariat Sénégal muy wàllu wi nga xamante ni maanaam lépp loo xamante ni ñu ngi koy doxal ci liggéey bi ñooy ki nga xamante ni ñoo ko war a taxawee ci wàllu mbind loolu nag alhamdulilah sant nañ ci bu baax ndax suñu borom defal nañ ci tawfeex ba lépp loo xamante ni jox nañ ni ko mu doon lu ñu war a bind rek bind nañ ko mbindin woo xamante ni macha allah tubaarkalla am nañ ci lu kawe njort daal loolu nag li ko waral du leen lu dul maanaam liggéey bi nga xamante ni mbooloo mi am nañ ko ci jaarale ñu ci yoon ci di ñu jox seen i xalaat ak seen i orientation ba tax na li nga xamante ni maanaam mooy liñ ñu dénkoon daal am nañ njort lu rafet ne maanaam niñ ko bëggee woon daal amee nañ ko noonu daal. mais gis nañu organisation ni mu mel ni mu demee bind mi ak lépp métti woon na ak bureau bi ndax xew-xew bi jàllee da ngeen tas bureau bi wala. déedéet loolu moom mënta nekk loolu xel sax xalaatu ko ndax ku ne xam ne maanaam liggéey bi dañ ko war a yëkkati ndax maanaam mbir mu ne boo bëggee mu jëm kaw maanaam da nga koy yëkkati li nga xamante ni maanaam ginnaaw bi nga xamante ni weer wi daaw génn nañ ci ndaje mi ku ne gis na fi nga xamante ni foofu la tolloon ak fi nga xamante ni foofu la tollu ren li ko waral na du leen lu dul loo xamante ni ginnaaw bi nga xamante def nañ ay waxtaan kenn ku ne génne xalaat bi nga xamante ni moom nga amee ñu formé li nga xamante ni maanaam mooy bureau bi nga xamante ni moom lañ séddale ci ay comité muy ni nga ko xamee président bi ak secrétaire général ak vice président ba ci commission yi wàllu communication organisation ak sociale yooyu yëpp leen lu ne ñu dénk ko ñoo xamante ni itam maanaam njort la nga xamante ni moom lañ amoon ci ñoom ba tax ñu dénk leen ko loola am nañ ko amin koo xamante ni gu rafet la kon loolu yaakaar naa gannaaw am nañ ci loo xamante ni lañ doon sàkku am nañ ko du tax maanaam faaw moom li ñuy def rek mooy renforcer liggéey bi ngir lu ko mën a jëmale kanam daal. léegi nag lan mooy programme bi suite bi après bilan bi ndax mën nañoo xam budget bi ñaata la. waaw moom mi ngi toll ci 1 million 100. jërëjëf 1 million 100 jërëjëf. teg suñu benn yaayu daara boo xam ne ku jàpp daara jël ne ko yaay daara yaay booy ginnaaw bi ñu la siyaar la lan ngay kàddu yu ngay ko si daara ji. bismillahi mina seytaane rajim bismillahi rahmaani rahim naaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñuy waajur ñu ngi ñaan sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér di ñaanal sëñ Fallou si mu yàgg fi lool te wér lool ndax sëñ Fallou si moom daaraam ji lu ci waay def bu ko naw ndax du sansam méritam la ndax lu ko waay defal it jamu ko ndax sëñ Fallou bismillahi rahmaani rahim rek ku ko wax nit ba mu man ko rek amook fayam waxantuma nga jàng bind kaamil ba jébbal say ndey mënuñu ko say baay it mënuñu ko kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér te li may sàkku itam ngeen boole yaay daara yi ci groupe bi pour ñoom it bu màggal gi ñëwatee ñu mën a dugal seen participer ndax yokkute moom ku ne da koy ñaan daara ji it li ma ci xam mooy dongo yi fi jóge benn dongo du fi jóge def ayib wala njombe ñu ne daaraay sëñ Fallou si la jóge déedéet kooku moom du am sëñ Fallou si def na ci ñoom éducation boo xam ne dinañ jaamu yàlla dinañ nungoo liggéey dinañ joxe cër ñu am kilifteen lañ tey duñ fàtte démb kon maa ngi ñaanal képp koo xam ne suñu borom jaarale na la ca daara ji ak ku fi ne maa ngi leen ñaanal suñu borom fu ci waay bëgg a yegg yàlla na la fa yàlla ak sëñ Fallou yeggal. gis nañ koñ bi di ñaanal sëñ Abdou Khadir si moom itam mu yàgg fi lool te wér ndax gis nañ taxawaayam gis nañ ni mu demee ak sëñ Fallou si di sant waa koñ bi ñëpp nag ndax waa kër sëñ Fallou si bu doon sëñ Fallou daf maa woo ci màggal gi ma ñëw ñu xatal ma it du neex wala donga yi xatal ma it du neex waaye bu ma say surang woo sax bu ñëwee dañ naa loo def noonu la kon looy ñu ci am ak sant bu wér sëñ Fallou nag dama koy bàyyi ak yàlla sun borom rek ndax man su ma sañoon lépp lu ma am rek dama koy bokk ak moom ndax alxuraan ji laa bëgg ci boppam alxuraan ji bu ma ko mënee jàng ñu sol ma ko damay ñëw sëñ Fallou bindal ma ko sol ma ko ndax ma man alxuraan ndax dafa ne ci sama xol bi barke sëñ Touba. jërëjëf yaa booy mu nekkoon ay kàddu yaayu daara yaa xadiloo ñëpp xam na képp yaa daara xam nga ko ndax benn bëgg-bëgg la mooy daara ji wax dëgg yàlla ñun ñëpp mën nañ mooñ yar
moo ñu teetal lu ñu xam moo ñu daan jàppale nekkoon suñu yaay daara ñun ñii tamit wax dëgg yàlla kon xam ngeen ne ba tey lépp nga war a andi doom daara ji ba pare jàppale waa daara ji kon dañ koy sant bu baax ci kàddu waa daara ji yëpp ndongo daara yëpp ñu koy sant bu baax di la gërëm jërëjëf yaay booy jëf moo ko internet Leral TV ak Khelcom Matin TV tey gis ngeen xam ngeen ne édition spéciale bi ñu amoon mooy fii si daara Cheikh Fallou ji siyaare général bi ñu doon amal fii daara Cheikh Fallou mu tombé le 12 janvier 2023 daara Cheikh Fallou si njabootu Cheikh Fa ak donga daara yi doon siyaare bu ñu doon amal chaque année tey nag ñoo ko doon amal fii si Touba Ndamatou mu nekkoon seen équipe Leral TV ak Khelcom Matin TV Serigne Modou Niang Seydina Ousmane Sow si caméra bi ak équipe bi ñu àndal yëpp ñoo leen sant di leen gërëm rendez-vous ba beneen jamono incha allah